asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziaraat di nuyu ñi baaxoo seetaan Saxaga TV tey nag ñi ngi ànd ak suñu jëwriñ Cheikh Mor Sène di seexu Cheikh Massamba Loum ku nekk na xam na diggante daara Saadatu Laab ak sëriñ bi ku nekk xam na ko te ñu bëri dañ ci am ak umpale léegi nag ñu ci ànd ak seexu seex yi mu defal ñu ci ay leeral. waaw koy salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara rawatina ñi ñuy seetaan di siyaara soxna Kumba di tontu ci laaj boobu nga laaj mu mel ni fii nu toll jamono laaj na ko nag ndax ndimbali ñu bëri ndax ñu bëri dañuy dégg diggante daara Saadatu Laab ak Cheikh Massamba te ñu bëri bëgg ci am ak leeral te lu mel nii rek ci nga mën a jaare ba leeral ci ñi amoon ak umpale sunu digganteeg Cheikh Massamba nag sëñ Tuubaa ci jëmi boppam moonu wommat jëme ñu ca moom ndax ku xamoon daara ji xam ngoon nga ko ci fulla ak fayda ak am yitte ci sëñ Tuubaa ak di ci dox démb ak barki démb mën naa ni bi daara ji sosoo ba léegi 2014 ba fii may wax ak yow ku mus a xam daara Saadatu Laab ci loolu nga leen xam am yitte ju kawe nag ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa jaraloon ñu lu ne lu ne ci jaayante rek daan nañ ko def bi nu demee ba bu fekkee li nga bëgg a laaj sax dëgg-dëgg la ma ci mën a tontu mooy suñu xamee ak sëñ Massamba mën naa ni mus na noo def ay jotaay yin fa baaxoo daan def fii ci ëttub daara ji bi ñu tàmbalee talaatay Cheikh Ibrahima Fall yi ndax kuy dund sëñ Tuubaa faaw bu la sëñ Tuubaa bëggee nungul ab sab liggéey faaw mu boole laa Cheikh Fall waaye bi ñuy dox démb di dox ba mu yàgg nag ñun ñëpp suñu xol ak suñu xel yëpp daa wëlbatiku jëm ci Cheikh Fall ñu am ci moom ak bëgg am ci moom ak roy nag aw doxin ñu tàmbale fi def talaatay Cheikh Ibrahima Fall bi ñu ko tàmbalee di def dox tuuti nga xam weeru koor bu ñëwee ñu def talaata ju jot ñu def maanaam def ay ndogu def ay xéewal nan ko mënee woon bu nu demoon ba ñaar fukki fan yi tamit ñu dundalee ko fii ci bunt bi ñu nag sëriñ bi booba xamante wuñ woon ci saayir waaye mën naa ni sëriñ bi moom bu la demee dimbali faaw fa ngay jariñoo dina la fa yóbbu comme noonu ko gone waxee ku yàlla nar a fay ku bàmba nar a fay ëllëg faaw nga xëy fa ci moom mu fay la loolu feeñ ci bi nu doxee nga xamante nii sax jamonoy coronavirus boobu ñuy wax ñun nga xam ne sëriñ bi moom mosu ci arrêté daraam lépp lu mu ci daan def da ko continuer daan ko def màggalu Kazu Rajab googu ci tombé woon ak màggal corona bi ñun maa ngi koy fàttaliku dañ ko dundal ñun fii ci daara ji dama ne ñun duñ toog ndax comme dañ ko daan wër di yaan jàngaani waaye amuñu kenn ku ne woo ñu jàngi kon foofu ñu dajoo fii ci daara ji jàng ko maa ngi koy fàttaliku kon pas-pas boobu te sëriñ Massamba mën naa ni kon màggal googa ñun ak sëriñ bi rek ko dundal te boobu xamante wuñu ak moom ci saayir loolu yëpp ay tegtal la bi ñu doxee ba am benn ci góor yàlla yi ñu fi mu sawoo ñuy waxtaan ay waxtaankat mel ni Cheikh Touré moomu bin ko fi wooloo jotaayam bu jiitu boobu sax yàgg na daanaka ay jotaayam yaatoo wutoon noonu bi nu defee ak moom jotaay fii ndeysaan muy waxtaan ba tudd sëñ Cerno Kan waaye waxtaan ba tudd sëñ Massamba daan ne sëñ Cerno de amoon na taalibeem boo xam ne ci pas-pas nit du ko ci man ba sax daan ne taalibeem boobu réew yëpp yu bëri dem na ca te yurtu ko it te pas-pas yàqin la ko defee booba kon moo ngi ñu joxoñ sëñ Massamba waaye ñun xamuñu ki muy wax daat ci tegtale yu bëree bëri ci sëñ Massamba te boobu ñun xamuñu ko waaye nag daal ñoo gën a xiital sëñ Cerno Kan nga xam doonoon na góor yàlla goo xam ñun xamuñu ko woon waaye bi mu toogee ñun suñu jotaay te booba dañ daan wër rek ñun góor yàlla gun dégg dem fa waaye bi mu waxtaanee ci sëñ Cerno mënuñoo dégg ñun ku raw sëñ Cerno mënuñu koo gis nag ñu am pas-pas bu dem ca barabam lu jiitu sax ñuy dem ci barabu sëñ Cerno boobu daan naa ànd ak benn mbokk taalibe bu ñuy wax Cheikh Samb journaliste la daan dem ci sëñ Cerno daara yéen ñi nekk ci daara yi xam ngeen ko mag la tam fii ñëw lu bëri daan fekk sëñ Cerno bis mu ne ma sëñ Cerno de mus naa koo fekk ci jotaayam boo xam ne benn taalibeem def na loo xamante nit ku amee noonu yàqin musuma koo gis ci yoonu murit te moom fu ne lay dem ci kër diine yi daan ne dama koo fekk taalibeem ñëw di ko nuyu si fekk kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa toog ci kaw waaye nam def mënu ma ko nettali ci rajo
ci am yaqinam ci sëriñam kon misaal nañu ko moom it te booba tey xamagun sëñ Masamba bi ñu demee ci barab suñ Cerno maag jëwrin mun jaay di borom pas-pas bi ñu demee ci suñ Cerno moomu ci barab ba déggoon nañ suñ Cerno loo ko ñaan ci barab nee nañ barab sama bàmmeel laa gën a mane nee na man suñ Cerno loo ma ñaan ci sama bàmmeel bi loo taxaw ñaan ma ci sama bàmmeel may la ko bokkut ak gaa yi de dañ ko ñaanoon lépp maanaam lépp rek da ko teg suñu loxo lan ko ñaan nag bokk na ci lenn maam dox ci suñ Tuubaa ju wér péng rek lan ñaan suñ Cerno nanu dimbali ci suñ Tuubaa ji ñuy dox nan dox ci lu wér péng bi nu ñëwee tegunu ci semaine jëwriñ Babacar Diop ma koy siyaare bu baax moom doonoon murit boo xam ne ku nu naw la koo xamante ni nii sunu digg ak moom dañoo nawlante ndax dañ koo xam ci sëñ Tuubaa ji ni muy dundee sëñ Tuubaa mu wér péng nga xam ngistalu ci raxu ci dara xamuñu ko ci caaxaan it ñaare jamono yooyu sax ñun ñii dem ay programme jafe nañu ndax fi jamono tolloon mu ne am naa fu mu leen bëgg a yóbbu de fekk mu koy waaj di ko waaj ba bis nag mu ne ma daal bu ma sañoon ngeen jàpp bis bi sàngam bi bu leen ko rate bis boobu mu jàppoon ma woo jëwri mu njaay ne ko fexeel nañ fexee dem waaw man sax amu woon pas-pas dem waaye sëñ Tuubaa ni ma forcé yóbbu ma muy lu yéeme nag loo xam ne lu xew ci bis ba maanaam loo xam ne bu ko nit ñi may déggee bu mu leen ko expliqué den xam ni man mii la ma yóbbu kër si Masamba du amuk jot ndax booba mën naa ni damaa fanaan programme 9h ma ñëw tëdd maanaam mun njaay moom it fanaan ci liggéeyam ndax 4h la daan liggéey booba wàcc rek ne ma fi ma Babacar wax kat woo na ma léegi mënuñu faa ñàkk may dem 3h la ñuy dem ma ne ko kon dajaleel gone yi kuréel 5 rek ñoo fi ne dajale leen ngeen dem man ngir bañ a dem sax jaral na ma xam ne mun njaay mi bu ñëwee ci daara ji dina jàll ci si kër gi yeesi ma ndax xam naa ko ma ne xaaral ma daal di paas dem ba tëli bees ba mun njaay dem ba noppi ma ñëwaat ndax bañ mu woosi ma sax pour ma dem ndax booba xamu fu ma jëm bi may paas dem ba tëli bees mooy muy doog a jóge marché wàcc tëli bees te xamul lu ko wàcc loolu tëli bees seen ma ne ma saay foo jëm ma ne ko déet man ke dama doon kii fii rek mu ne ma saay nañ dem ma ne ko téeg maa dimbali ngeen dem rek mu ne ma boo demul duma dem kon kay nañ bokk toog rek ma xalaat ni Babacar Diop ndeysaan respecté naa ko te jàpp na bis bi ba noppi ma jaayante ko nañ dem rek kon bi nu ñëwee jël sareet gone yi ànd ci ñu dem sunu njëkk a gisee ak sëriñ bi waaye sunu njëkk a gisee ak sëriñ bi li ci xew mooy kenn ci tut tànki daara ji nga xamante ni sëñ Baara mii nga xamante ne nii waajuram bu jigéen daf maa doyloo woon ne ma boo gisee sax kilifa gu la doy na jokk ci moom jamono boobu moo ngi nii booba man maa ngi Daaru Salaam mënoon naa ne ko nañ dem ci sama sëriñ de wax dëgg nag booba maa ngi jëflanteeg sëriñ yu bëree bëri ba sax am naa ko ma ko waxoon ne ko man de am na doomu sëñ Fall joo xam ne doy na ma te ma la faa yóbbu waaye ba tey rek nga xam ne suñ sërif moomu suñu xarita suñu wëllëre la am na ci simit doomu suñu abdulaat boo xamante ni suñu wëllëre moo ngi nekk watu jumaa ñoom ñëpp maa ngi naan Baara te ma laa jógal fii te ma laa dugal fii waaye bis bi ñu demee foofa janoog sëriñ bi maanaam ñun bu fekkee da ngay dund Sëñ Tuubaa dëgg boo janoog sëñ Masamba foofu nga am loo yëg Sëñ Tuubaa ci la njëkk wax Baara mii ne ko sëriñ bi kii day ay waajuram dañu doon utloo fu mu nekk waaye doy nga ñu ci sëkk kon sikki saaka ma daan nekkee ci fa ma daan dem daluma ci fii ma ñëw tey bi loolu amee muy sunu tàmbali mu sant ñu ñaanal ñu ne jotaay bii kat bu ma sañoon na ngeen fi dellusiwaat ñu nit ñu amaat pas-pas ne ko nag dañ fi ñëw guddi àjjuma laataa guddi àjjuma googu jot sax dajale nañ kuréel gu mag gi ne dañuy dem jàng fa ndax keekat ku jar a jàngal la ban fa demee jàng fa ba noppi mu yëkkati aw nag
addiya ne nag wi de na ngeen ma ko yóbbul te bu ngeen demee na ngeen ko defar ca daara ja ñëpp xewlu ci bu ngeen ko defee de mbooloo mi dina yokk dina aaru dina gën a dox ci jëm Sëñ Tuubaa bi nu ñëwee ndeysaan mu rëy ci ñun lool ndax jamono boobu nit mosuñoo jox addiya fukki junni fu ne dañ daan jàngi kër kilifa gu ne dañ fay dem di jàng waaye kilifa gu amee noonu wàccuwaay nga dem ci kilifa dem toog di jàng mu génn toog di la teewlu jës bu mooy mu xaddimaat mu teewlu ko ba mu jeex musul ñoo dal ñu dem ci benn kër kilifa loolu am ci mu def loolu mu marqué nu ñu xam ne kii dey bu dut Sëñ Tuubaa yi dey ku ko topp mu wax la fa Sëñ Tuubaa ne ndax yitte ji mu am ci xaside yi gisuñu ci kër kilifa yi kenn ku am yitte ju toll noonu loolu sem xelum kase rek laa la wax nga am li pas-pas ñëwagut ak yooyu yëpp waaye xel rek muy jàngat sëriñ bi mooy kan ñu fay dem yu bari nag wax dëgg yàlla dafa dem waaye din fay dem yëpp ci demuk biire yitte ju ñu fa mos a yóbbu bu ñu demee ba toq ci noppam lam nu cey wax lu wér péng lay doon xam sëriñ bi daa ma ne nu ne suñu digganteeg sëriñ bi ci tàmbali soxna Kumba fii laa ci yamandi rek ba ko rek ma amaat yenn question. waa kay Cheikh Mor Sène kàddu yi am na solo lool macha allah dafa mel ni nag ñi nga xam ni amoon na ak lënt ci ñoom ñëpp kàddu yi leer na ci ñoom kon ñu déggee ko noonu mu mel ne Saadatu Tulaab ak digganteem ak sëriñ bi moom ku ne xam na ko ba dem na sax ba léegi daara ji moom sëriñ bi moo ko moom léegi nag dañoo bëggoon Cheikh Mor Sène loolu lan moo waral sabab bi lan mooy sabab bi. jërëjëf soxna Kumba loolu moom li ko waral dinaa ci sawar ngir leeral ko ndax bu ñu bëri déggee ni ndeysaan damay dégg sax ñoo xam ne lañ naan yoon yi boo ciy dox moom bul dégg dara ba di ko jàpp ndax Sëñ Tuubaa yoonam yi lu na dégg na ko ci Cheikh Fall mi li mu am Sëñ Tuubaa yëpp dégg ko may waaye dégg yooyu kon duma ko jàpp muy daara yi Saxaatu Tulaab intérêt rek lañ àndee sëriñ bi loolu moom sax duma ko déglu waaye dinaa dimbali rek ñu koy wax daara ji kat intérêt jooju ñu tudd dëgg la moom la ku ànd ak yàlla sax intérêt nga àndee ak moom yàlla ku ànd ak moom intérêt li tax nga di ko jaamu intérêt rek ngir bëgg mucc ngir bëgg xéewal ngir bëgg yu bëree bëri intérêt lañ toppee Sëñ Tuubaa intérêt jooju rek lañ toppee Sëñ Masamba daa yor sunu njariñul kese njariñ leen gis ci moom buñ ko gisutoon ci moom duñu ànd ak moom kon njariñ li nga xamante moom la ñu ameel loolu faw moo tax ñu topp ko kat xam ngeen ni ay pitax sax fi mu ne boo leen di këppatal boo tegul dugub duñ ñëw kon dugub dañ fay fekk moo waral ñuy ñëw nag dugub ji nag nu ko waay déggee baax na boo jàppee ni xéwali àdduna yii la moo ngi fi xam nga sëriñ bi daf ñoo musa wax lu am solo ne daan ne mënoon ngeen fii ñëw ma yëkkati xéwal di leen ko jox xéwal yu yaatu comme ni ma koy defalee ñu bëri waaye yéen day li ma leen yéene mooy Sëñ Tuubaa fi ma ne laa bëgg ngeen ne fa mënoon ngeen a ñëw ma yëkkati ab xaalis bu takku ne leen def leen ca daara ja wala jënd leen ci nangam wala def leen nangam waaye lii li ma bëggal sama bopp laa leen bëgg ndax ku ne xam na ni Serigne Massamba moom Sëñ Tuubaa ji mu nekk boo ci xasee ba ne na mu koy dundee dencut dara ñun ñi xam nañ ko sëñ bi dencut looy xaar suba ak ginnaaw suba lu ñëw tey mu yemale ko ci tey waaye nag Sëñ Tuubaa ji muy dund te mu wér moo waral dara du jug ci moom ñun sunu digg ak sëriñ bi ci intérêt bi ba tey rek leer gi nga xam ne maanaam dañ ko am ci Sëñ Tuubaa leeru xaside yi bi nu commencé ànd ak sëriñ bi lañ ko commencé yëg di xam ni kon ñun xaside yi daan nañ ko jàng waaye daa mel ne duñ ci tëjoon lu bëri nag waaye bi ñu commencé ànd ak sëriñ bi daf ñu cee tëjil bunt yu bëree bëri yoo xam ne xaside gu waay yor di ci yëg loo xam ne mosoo woon ko ci yëg loolu sëriñ bi bokk na ci intérêt yi bokk na ci intérêt yi tamit pas-pas bi nga xam ne amee woon nañ ko Sëñ Tuubaa daan ci dox tey lañ ko gën a am tey ni ñu ko amee li ci yokk lépp dafa bëri ci pas-pas ak yaqin te loolu tamit moo ko def ci ñun kon intérêt bi ba tey loolu ci la bu dee nag àdduna moom sëriñ bi daf ñu ci yee ba nga xam ne ni dara jëru fee bëgg àdduna si ñu nekk dara jëru fee bëgg lu Sëñ Tuubaa ndax loo fi bëgg lu dul Sëñ Tuubaa loola dina mujj soof la lool te nag ku weddi lii ma la wax boo xoolee tuuti lu soriwul di nga ko gis ci sa moroom boo xamante ni démb amoon na lu bari te tey fi mu ne moo ngi ci suuf
te ba muy dem ci suuf it maanaam ñeenti mètre pelkaar rek topp moo ko ànd ak moom kon àdduna jërta sonnal ñun nag suñu digganteeg sëriñ bi ba tey diggante sëriñ bi ak njabootam mooy dana fexe ba dund loolu Sëriñ Tuubaa ju wér péng ngay dund Sëriñ Tuubaa ju wér te Sëriñ Tuubaa nag boo ko dee xasee dund mënoo dund àdduna Sëriñ Tuubaa ak munta nekk da koy wax lu bëree bëri ba àdduna si nag moom loo ci war a am loolu ci yàlla bindaale ci sa wërsëg gis ngeen sëñ bi léeg-léeg dina daj ci nit coono boo xamante ni nit ki du ko xam léeg-léeg nga gis ko yàkkamti gis ku nekk ci ëttam daan ne waaye sëriñ bi masalan rek ñaata oto la maye barki dem oto bi mayee 40 nangam million da koy jar te sëriñ bi oto bi muy war oto boobu mën na ci jënd ñaari otoom nga gis benn taalibe bu yàgg ca kër ga daan ne sëñ bi oto bi bu ko jaayoon yaa ngi commencé ut am xel di ko xelal sëñ bi bu ko jaayoon oto bi mën na ma cee jox 1 million ma départ ci wala kii jox na loolu sëriñ yi nga xam ne moom xelum àdduna kese la ñuy làmbatu ndax dégg naa benn sëriñ ne man kat li ma mënal sama taalibe fii ci àdduna mooy mu soxla ma jox ko rek kooku loolu la mënal taalibe wax na dëgg nag ku ma neex la ndax bu ñu demee ëllëg it la ma ko fa mënal mooy Sëriñ Tuubaa waajaa ngi nii loolu wax na dëgg kooku daa ko dëggam waaye Cheikh Massamba fii li mu mënal ab taalibeem ñun ñi ay taalibeem boo nekkoon fu sori bëgg fa mooy yàlla mu ñëw ba jégal na la hey àndeewuma ak yow de kon kooku moo dib sëriñ te taalibeem ñi may dégg den xam li ma wax boo xasee ba jébbalu ci moom day moomatoo sa bopp de dox ci Sëriñ Tuubaa rek ak jaamu yàlla rek da koy wax ku dut sàcc doo fen doo mooy yàlla foo bëgg a yegg sa digganteeg Sëriñ Tuubaa mën naa la faa yeggale foo bëgg a yegg sa digganteeg àdduna mën naa la faa yeggale lii la koy wax waaye nag boo xasee ba jébbalu ci moom munoo nekk ci lu la neex munoo nekk ci mooy yàlla munoo dox ci lu Sëriñ Tuubaa boo ko naree def it moom nu ne mënee na ko ci ñëw ba xamal la ne la hey bu ko defee léeg-léeg nga gis ku ñëw daanu jël naa nga fekk fa ko sëñ bi fekk la te daa bëri sutura léeg-léeg sëñ bi bett taalibe buy doog a ñëw fóot gi lu ne la ciy daj waaw dégg naa fi benn jànkat mu ne ma man de sëñ bi li tax ma jàpp ko bis dama amoon jànkatu xasida la kat du sëriñ du taalibeem sax nag wéet ak jigéen joo xam ne du soxnaam mu wéet ak moom nee na jigéen ji da ko sonal lool nee na nag bis bi mu joxantee moom rendez-vous boobu jigéen ji war a ñëw la ko sëñ bi woo ne ko jugal ci yi nga ne te nag boo jógewut ci lii tëkku ko ca nee na mu tiit ba ndax lu xamal sëñ bi lii may waaj a def kon kooku taalibeeb jàmbur la waaye wëllëreef sëñ bi rek la kon yooyu da koy def kon ba tey kon sëriñ bi daa mënal ay taalibeem ak nu ñu toll da koo mënal ab taalibeem ñun ñii xanaa xamoo Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam ñi muy orienté di leen utloo wasila Cheikh Massamba leen di yebal billahi du caaxaan waxuma nag koo xam ne da nga ne damaa bëgg amub sëriñ ana nan ngay uteekub sëriñ mooy damaa tànn sëriñ bi ngir doomi diw la diway maamam ba tey li Sëriñ Tuubaa waxoon ne ba du ngeen jaamuy xërëm moo ngoog damaa topp diw ngir maamam wala damaa topp diw ngir baayam toppal diw ngir jëmmam toppal diw ngir ay jëfam ngir aw melokaanam nga gëstu nit kooku ba xam mënal na lam déet waaye sa maama fi ne woon jóge fi sa baay ne fi yaa fi ses te doxee woon na sa maam doon doxee woon na sa baay daan doxee wax dëgg yàlla keneen koo jiitalit boo sàggunu ci kàmm nga ànd ak moom surux kon ñi nga xamante léeg-léeg nit woo ma nekk ci réew sore dal na ma fi ba tàyyi ne ma man de dama gis vidéo sëñ bi maanaam gis ko ci gént ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji mu orienté ma ci moom lii may wax ni gént léeg-léeg kilifa gu mag gént gu rëy man nungoo naa ci kilifa gu mag ne ko man de sama maam ba ma ko gëjee gis ak tey ginnaaw yàlla yaa tax ma gis ko waaw lan moo tax boo géntee gis Sëriñ Tuubaa ak foo mën a ne ci àdduna boo ñëwee jàkkaarloo ak moom mu ne la yow mi gis nga ku baax ki kon ñoom ñaar xamante nañ de koo mën a doon nag li may wax am na jàngkat buy jàngal Sëriñ Muntaxa tey muy jàng Ousseynou Gueye dane man de li ma sëñ bi da ko daan woo lu bari sax booba xam naa ku dégg sëriñ bi rek turam mën naa xeebu ci yow ba jàpp ni daal du sëñ bi damaa soxla waaye xam naa comme da ngay jàngal xalifa bi daal jàngal ko moom jàpp nga ni moom fi mu ne waaye bi mu ñëwee nag ca jotaay ba sëñ bi ne ko yow kañ nga gis nga ku baax ki
gis nga sëñ Tuubaa nee na mu def ko jël ndax lii mu gis ba mu géntee gis sëñ Tuubaa waajuram bu góor rek la ci waxtaanal sëñ Muntaxa dem na fa ay yoon waaye mosu ko wax loolu sëñ bi wax ko loolu nag def koy jël lu ko xamal sëñ bi ne ko gis nga sëñ Tuubaa géntub jàmbur nga mën koo firi kon koy kooku moom kum doon xam naa waxtaane jëm moom xaju fi dañ koy waajalaat ci yeneen jotaay waaye li mat a xam rek mooy ku yàlla nar a fay ku sëñ Tuubaa nar a fay payoor gaa ngi ci moom sëñ Massamba moo yëkkati jox la xam nga Muntaxa Gey wax na ko daan ne damaa jàmbat oto sëñ Muntaxa ajjuma sëñ Muntaxa xam na ni jàmbaar la am na daraja yàlla na fi yàgg te wér waaye wurta jox sëñ Muntaxa Gey oto ndax joxe oto dafa bëri yu ci am yoo xam ne am na benn jànkat bu mos a ñëw ci sëñ bi daan ne ko ay njabootam gi mu àndal daan ne sëñ bi waaw da ngaa war a jox diw mii kat daa war a am oto am naa fekk ngeen jotaay ba sëñ bi daan ne diw mii de xam na ne bu ma ko joxoon oto du ko jik boobu ba tey yi ma ko fanqal malaakam dee sax jël si na ko ma fanq bu ma ko joxoon oto du ko jik diw daal di daanu mooy wax daan ne kilifa gu mag a ko wax loolu li ko sëñ bi wax nii kon joxe oto doonul lu yomb damay lancé waale message jàngkat yi nga xam ne ndeysaan dañoo xamut li ma ko mën a tuddee ñàkk xam sa bopp la ak ñàkk xam sëñ Tuubaa dégg si Massamba de joxe oto rek nga riir ne damaa war a jox oto wala nga fay dem ngir am oto wala nga fay dem ngir am teraanga loolu jëru ko sëñ Tuubaa sëñ Massamba moo wax leen bunt bi secret bi li gën a gaaw ci mu jàpp la mooy dee dund sëñ Tuubaa da bul ci caaxaan boo nee tëll ci këram googu mu def la nu musul def kenn wane la nag sëñ Massamba day sagalee noonu nit waaye nag sa diggante ak sëñ Tuubaa bu ci caaxaan bu ci tirise loo ci tirise na nga xam ne boo ñëwee ci moom it maslaa rek lay def ak yow doo xam ci moom kanamam nag. waa kay Cheikh Mor Sène kàddu yi am na solo lool macha allah sëriñ bi moom lim ñu defal buñ toogoon fii di ko wax fii ba suba du jeex ñu ngi koy sant bu baax ndax lim def ci ñun kawe na lool ci xasida yi def ci ñun sëñ Tuubaa ñu koy dund gu wér ci ay jigéen ci jamono ji moom yombut kon ñu ngi koy sant bu baax bu ko defee kon Cheikh Mor Sène maanaam baatub Cheikh Mor nit ñi ñu bëri dañ koy dégg te xamuñu luñ koy waral lu ko waral dañoo bëggoon nga defal ñu ci ay leeral bisimilah Cheikh Mor. waaw kay jërëjëf soxna Kumba question boobu nga laaj nag moom xam na Pape Mor Sène seexu seex yi loolu moom mënoon naa leen laajaat yéen sax yéen ñii fi toog ak ñeneen ñi bokk ci daara ji ba xam loolu moom mbirum sëñ Tuubaa la du ci Pape Mor ko ci doon laaj sax mënu laa tontu dara. ndax ku ma xam dëgg-dëgg te man maa seedeel sama jukko mooy loolu nuy waxuk seex dunduma ko xalaatuma ko dund ndax seex ni ñu koy dundee bëri na fii sax ñu ne yaay jëwriñu daayira bi rek jàpp nga ne yow da ngaa war a doonub seex ba tegale say tànk fee lu ñuy def dañ la koy defal yu bëree bëri loolu moom daluma yéen ñi ma nekkal xam ngeen ko kon seex googu buñ ko waxee waaye nag xalaat leen ñaata tuut tànk ñoo defaru ci sama jëmm loolu ngeen xalaat ba pare. defar googu man defaruma leen sëñ Tuubaa leen defar waaye jaare gi nga xamante ni bu doon tey lenn laa ci rek dama naan influenceur laa ci ñoom ginnaaw yàlla tout tànk yi nga xamante ni dañoo gëm seen bopp du dox ci xasida yi te dëggal ko lan moo leen ci mën a ñemeloo ba tey ñu am dëgg mooy am na ku leen tàmbaleen ndax mënoo judd rek yote ci sëñ Tuubaa daa am ku domat sa loxo ba ne sëñ Tuubaa jàppal mu jàpp kooku nag bu ñu demee ba jamono ñëw ñu ne seexu seex yi tey li ma mën a wecc rek mooy ki nga xam ne day toog fee te dégg te xamul lu xew mën naa ko tegtal ci lenn rek yow bu dee sëb sëriñ ab seex la mën naa wax ni bu dee seex bu ndaw bii seex yu ndaw yi day amaana tout tànk yi defaroo ñun ci ñun suñu jëmm ji mu ëpp fuuf yow sa seex boobu lu mu defar waxuma nag defar àdduna yii waaye defar boo xam ne mara la xasida yi maam jàpp ci sab loxo ba ci loxob sëñ Tuubaa ne ko téel sëñ Massamba moom xam nga kooku indi raw na koo xas jàpp ci loxoom ba ci sëriñ Massamba kooku raw na kon influenceur boobu ñu nekk rek xaj na loolu la sëñ bi bëgg a jëmbat bëgg koo gën a suuxat bëgg nu cee gën a soññ ba tax mu ne seexu seex yi te loolu déggee nañ ci ñun ni jamono bii benn pas-pas rek la ñu am mooy gën a yeesalaat liggéey bi ma bëgg tamit yéen it ngeen comprendre ma ci jamono bii bu ma amoon xelum naan fii lay liggéey bi man jamono bii damaa mel ni kuy doog a judduwaat ci liggéey bi sama pas-pas mooy bu ma gisee tout tànk bu jéem a defar ñenn barki Cheikh Ahmadou Bamba ni ngay mel ci man yéeme na
bëgguma ci yéen murit bu yambare ndax loolu bokk na ci bu nee seexu seex yi la koy suuxat mooy seexub Sëñ Massamba bii de ragaluma de ñàkkuma fit ndax xam naa lu bari ci yoon wi fii waaye nag bëgg naa sagal sëñ bi ba mu xam ni ñi muy seexal yemunoog ñi seex fii ndax ñi Sëñ Massamba di seexal danoo seexlu ba noppi seexlu nañ lenn li ba noppi doog a mën a engagé doon ab seex nag boo ko déggee du maanaam nekk fii di sañceeka yooyu mooy ñi seexlu di ko def loolu moom ñun seexlu nañ ko suñ jëmm ji saa su ne jéem a doonu Baay Faal ndax Seera Faal mi nga xamante moo jàngaleeg taalibe nekk na fi ba jóge fi te musul nungu ko wàcc kon tegtal a ngoog bu wér Seex Massamba mi di suñu wasila xam nga jëmmi Seera Faal ji du wàcc mukk boo ñëwee ci ëttam bee sant Mbàkke moo war maal la teral la noonu nag lañ fas yéene doxee ba sàngoo suuf bu ñu Sëñ Tuubaa nar a wëlbati leen ci sunum xel mu nar a dox leen ci àdduna wala gàttum xel nar noo jàpp yàlla ñu fi Sëñ Tuubaa jëlee mun gudd fan kon li ñu leen di soññaat ci loolu mooy loolu yomb naa expliquer de te bëgg naa nii ma ko waxee ngeen déggee ko noonu rek mooy ànd dox jëm ci Sëñ Tuubaa bañ fee nekk rek di déglu baat bi naan seexu seex yi di ci puukarew loolu moom dalu ma boo gisee sax buñ ko waxee ñu bëri du ma neex mooy dafa am ñu koy wax ñoo xam ne fi nu ko war a waxee duñ ko waxee maanaam dañ naan seexu seex yi rek waaye nii ma ko déggee jàppee ko gëmee ko ñoom déggee wuñ ko noonu danoo war a dama jàpp ne seex moom ab seex la nangam déedéet Fall demewul noonu de seex moom mooy mission lan la ràngaat rek mission bu war a judduwaat war a tàmbali yéen soxna yii leen def ci yéen def leen ko ci ñeneen ñi dama koy wax lu bëree bëri am leen pas-pas bi ku ma ci xulool rek loolu laa xuloo ak yow ku ma ci weranteel tim loolu laa weranteeg yow damaa bëgg li nekk ci yéen di nelaw ngeen yee ko mu yeewu te xam ni Sëñ Tuubaa Sëñ Massamba boo xasee ba jaxasoo ak moom da ngaa war am pas-pas am yitte am ngëm-ngëm waaye ne dama ànd ak sëriñ bi ba pare maanaam mënoo sawar ci xaside yi yore jukko yu jigéen yi xew léegi maanaam mën a nettaleeg rambaaj ak ñaar ñoo dégg mën leen a boole ba yooyu jukko yu xeebu yooyu mënoo ne dama ànd ak Seex Massamba di ko amee yéen njabootam gi féete nii ma boole leen ak Seex Moor man du ma ko ci seetaan kenn lu ci nar a yàq moom moo mat man matuma ma ne ko sëñ bi seppil ma kii sànnil ma fee moom kat moo mën a mat ba mën a boole lépp nag man matawuma de simple seex laa nungu naa nag nekk seexu seex yi nekk fii may dégg fii ndax àdduna dong leen gëm doxunu ci lenn lu dul sëñ maam doxunu ci Sëñ Tuubaa pour ko rew woote ay bis bi man da ngeen maa mos a gis may woote ay bis ay may leen ma guddaaj mooy sax nekkuma ci xam la ma am solo teg résultat bu leer ci kanamu Sëñ Tuubaa résultat boobu nag maa ngi ci sant Sëñ Tuubaa ndax fi mu ne boo dégg naa fi soxna maam Jaara bi tey mii naan bi may jàng naa Nuur daal yi laa jàng sëñ bi jox ma Faatihul Bichri xool bi muy doog a tàmbali ci dugg ci daara ji ay mbaqi piib la daan ñëwam fii di ko sol maam sol ay kabam di dangal ba mu dang ay melokaan yeneen i melokaan amoon na fi bi ñuy doog a tàbb si kenn ku fi indaale ak defar amut de ay gone si xew gi lañ doonoon fii daan pëndal koñ bi fii di def lu ne kumba mi yor kàddu gi di laaj ay question fii la gone woo ba fii fi mu ne daan taxaw góor ñi fii ci mbedd yi ku ne di ñëw ci moom ndax xeesaay bi rek tax góor ñi di ko langal leen ko léegi nag loolu lépp ka ko mën a seppi ci yow def ci yow xaside yi ba nga mën a tari xaside ak maraaxib ki ko def ci yow doo ko sant boo goree ki def ci yow li gën a rëy ci yéen nag honneur bi gën a rëy ci yéen mooy ommat leen jox Sëriñ Massamba loolu moom mënu leen am lu gën a rëy loolu moom bu ne ku laajati ne la loola Pape Mor defal neel xanaa wommat suñu loxo ma yóbbu ci Massamba sëñ Massamba nag xam naa ci moom nit goo xam ne mooy lan doon waxtaane fee rek maa ngi siyaare yaa faama lu tax ma di ko siyaare dama koo xam ndax moom dafa doon jigéen ba noppi wër na Sëriñ Tuubaa doon gaynde goo xam ne boo bëggee sëñ Massamba da lay bëgg ba mara détail yi waaye nag da nga xam ni boo jéemee am benn noonu ci sëñ Massamba waxuma la nga di ko wax mu di ko dégg bu la nee jàkk xam ni yow mi sa xol bi bëgg sëñ Massamba nekku ci du la jàppee ngay dara loolu dama koo xam ci moom tey doon koo xam ne xam nga man nii may def nii di wax ci nit du ma ko def bugguma ko ndax jamono bi moo demee noonu waaye dama koy wax pour soññi leen ci xoolal kennal sëñ Massamba moom da ko def xaside yi bu ko dee jàng sax sëriñ bee tax waaye fii da nga ciy gis kuy wëlbati jàpp ne war na xanaa xam nga xaside yi jëm tam nañ ba toll fi ñun ñii bala ñu see mën a am dara faw sëñ bi mooy validé
ah ñoo doxale moom ak sëriñ bi suñu dëkk sëriñ moom lañ ci doxale kon kennal leen jëmmam jooju te bañ cee duglu kennal leen jëmmam ji moo leen may ci moom dara am dara nag te xamoo ko ñàkk ko te xam koo ko gën dégg ngeen nañ xam li ñu amaat mooy lan ñu jàpp ko ba mu dëgër téye ko bu baax te xam ni daray sëriñ bi mun a doon ay caaxaan bu ci sëriñ bi génnoon rek man Pape Mor mii maanaam amu ci fii lu bëri daal mënu ma ko wax sama bopp ndax boo koy wax day xam nga sant dëgg man day niroog ndamu waaye man sama jëm bopp xam naa sama bopp man waxuma sëriñ bi sëñ Massamba waxuma ko de waaye man sama jëm bopp xam naa sama bopp te mboolem lu waaye di wax it dañuy xam ne loolu fii nga ko waxee fa lay yam rek waaye ñun xam nañ suñu bopp ñooy kan kon lii rek lañ doon ci wax ñoo ngi siyaare ñëpp di wàcce foofu suñuy kàddu di soññaat bu baax yéen ñii pour jotaay yu mel nii ngeen faral di ko def ndax am na solo dina tax it dina dimbali waale it ñi bëgg a xam daara ji te xamuñu ko ndax daara ji ab turam fi mu ne sori na nag soxna yi da leen def seen jotaay yi di ci jàngale ba seen morom mën ci jot waaye tamit may wax mbokk yi ñoo ngi wàcc suñu bis boobu la 30 incha allah di ci woo ñëpp di ko ànd ak sëñ Massamba xam naa suba bu ngeen mënoon def jotaay kenn ku ci nekk wala boo defee sa bopp vidéo ñu yaatal ko mu yaatu woote jëme ci bis booba la 30 bi di ci ànd ak sëriñ Akassa Samb di ci ànd ak yeneen ci ay jànkat yu bëree bëri waaye nag di ci defaale conférence di wane leen ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ne ci daara ji kon la 30 boobu ñor nañu ñoo ngi ci woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu